auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ñoo ngi sant yàlla di julli si yonent bi salallaahu alayhi wa sallam di sant Serigne Touba di ñaanal Cheikh Mountakha Bachir yàlla na fi yàgg lool te wér di ñaanal imam Sëñ Bassirou Lo imam grande mosquée Massalikul Jinaan mu yàgg fi lool moom it te wér di ñaanal représentant khalife général des Mourides si jëwriñ Mbacké Faye moom it mu yàgg fi lool te wér gannaaw ga itam ñu ngi ñëw ci suite wala mën nañu ne deuxième partie wu njëriñu si njëriñ li nga xamante ni mooy sunu borom ndaxte ni ko yonent bi waxee woon sallallahu alayhi wa sallam ci hadis xutsi bi ñu ko laajee lan moo tax yàlla sàkk mu daal na yàlla kat alal gu làq la woon ngir ñu jëriñoo ko moo tax mu sàkk Dieu était un trésor caché pour se faire découvrir et créer les mondes ñu doon waxtaan itam ci nan la ñuy def ngir mën a jëriñu ci njëriñ li ñu ñëwoon ci ni doomu aadama lépp c'est un travail qu'il doit faire sur lui-même maanaam liggéey la boo xamante ni da nga war a def ci boppam muy tarbiya tasfiya tarxiya tënku ci alxuraan ngir mën a mucc donc li nga xamante ni mooy point bi ñu ñëw nag tey expliquer mooy li nga xam ne mooy jëm ci l'alignement maanaam nga aligné maanaam nga connecté si les bonnes énergies maanaam nit ki boo bëggee jëriñu si njëriñu suñu borom bi da ngay nekk nit koo xamante ni da ngay doon ko positif te li nga xamante ni mooy gën a yéewal na sa positivité mooy ngay xalaat ay xalaat yu sell ay xalaat yu baax ñaareel bi mooy ngay wax ay wax yu sell ay wax yu yiw ay wax yu baax ñetteel bi mooy ngay jëf ji nga xamante ni jëf ju yiw la jëf ju sell la jëf ju baax la waaye itam nga yéene yu baax tey jii dafa mel ni rek maanaam mbiru xelit dafa nekk lu xaw a doy waar ndax doomu aadama tey jii bu toogee façon xalaat bu ne mën na ñëw ci moom te loolu c'est une question d'énergie ay énergie positive wala ay énergie négative waaye xamees nañu ni doomu aadama bu toogee wéet xalaat yu ñaaw di ñëw ci moom bu tuddee suñu borom rek yàlla da koy neenal jeexal ko ba mu jax tàkk donc ñu mën ñëw ci nasaraan mooy ñu wax les bonnes paroles les belles pensées les pensées positives xalaat gu yiw xalaat gu sell waaye itam les actes doivent être des actes positifs macha allah jëf ci lu fi nga war a teg sa tànk nga teg fa sa tànk l'alignement daal mooy li nga xamante ni bëggoon nañ ko indi du côté des énergies ñu fàttali ne tamit doomu aadama ay catégorie la dafa am catégorie goo xamante ne dañoo gëm seen bopp am catégorie goo xam ne dañoo gëm li ñuy wax la nature li ñu wër am catégorie boo xam ne dañoo gëm li ñuy wax les esprits les énergies am catégorie bi nga xamante ni ils sont connectés à l'univers ak catégorie bi gën a kawe nag mooy ñi nga xam ne ils sont connectés à la source c'est-à-dire à Dieu mais il faut savoir que pour nga connecté wu à la source il faut passer par ces étapes maanaam par jubóog sa bopp par jubóog nature bi par jubóog li ñuy wax les esprits par jubóog li ñuy wax l'univers kawnu nga soog a mën a jubóog sa borom donc loolu mooy li nga xamante ni phase yi nga xamante ni doomu aadama war na cee war a mën a jaar ngir mën a am li mu bëgg ci diggante ak boromam maanaam muy jëriñu ci njëriñ li nga xamante ni mooy sunu borom donc ñu rappelé ko li ci ëpp solo mooy xalaat yu rafet xalaat yu sell jaayante ko bu xalaat yu négatif ñëwee ci yow maanaam énergie yu négatif yoo xam ne mën na jógee ci extérieur wala intérieur nga tudd yàlla ngir loolu dañ ñaareel bi tamit ngay wax ay wax yu rafet bañ di jëw bañ di tooñ sa morom bañ di génne ay médisance maanaam ay saaga wala ay xalaat wax yu ñaaw ñetteel bi nga xamante ni moom lañ indi mooy ci wàllu jëf waaw ngay fexe di jëf ay jëf yu rafet di dox ci li nga war a dox mooy ci yoonu siraatal mustaxim di ci góorgóorlu baax a baax ñeenteel mooy ci wàllu yéene li nga yéene sa bopp yéene ko sa morom fexe di ko rafetal si tu t'alignes si énergie positive incha allah rabbi di nga mën a jëriñu comme il le faut ci njëriñ li ndax suñu borom lu positif la te lu positif donc moo koy mën a dëkku kon nag nañu xam ne guerre des énergies la ñu nekk jamonoy énergie lañu toll li négatif da nga koy moytu tënku ci lu positif alxuraan nag ñëpp xam nañu ne mooy c'est la matrice waaw donc bu wut énergie bu positif ci le Coran ngay fiyewu c'est la matrice bi nga xamante ni boo ci tënkoo daanaka da lay leeral ba nga leer nañ macha allah xasida Sëñ Tuubaa yi xanaa di leen ñaanal màggalu jàmm jërë ngeen jëf